lamb nii la Don Sida ngi noonu waa Diamaguène waa Diamaguène waa Diamaguène yi tey ñu noonu ndeysaan Laurent déedéet non non Fadel Laurent bu def ni Laurent Fadel Laurent nee na day xaru Laurent nee na day dee mais lii lan la lamb du dara non suba lamb dafay am sax mais nag yaa ngi nii ala gis metti ndeysaan lamb metti na lamb bu ngeen mëre di gën a metti na génnal suba lamb dafay am nee na du borom Dakar victoire borom Casamance borom Ziguinchor dama ne réew mi sant yàlla tey ñu ñëw ñëw barke Seexu Xaadim ñu koy sant yàlla bu baax aar rek ñoo war a daan ñu ngi sant yàlla bu baax waaj rafet na kooku mooy Tito Tamba ala ko wax doomu day jiba ak der général Lonas monsieur Toussaint Manga doomu day métti am kooku mooy Ibrahima Tito Tamba Ibrahima Tito Tamba yow bu jàng jotee la jàng Way kadam Canada mu tey li jaasi dini dégg way kadam France jàngi dama day Toussaint Manga directeur de la LONASE Ibrahima Tito Tamba Khadija mane Khadija di Thiam tey kii bi métti na si waa Diamaguène yaa ngi xam
lamb nii la. Don Sida ngi noonu waa Diamaguène waa Diamaguène waa Diamaguène yi tey ñu noonu ndeysaan Laurent déedéet non non Fadel Laurent su def nii Laurent Fadel Laurent nee na day xaru Laurent nee na day dee mais lii lan la lamb du garaaj non suba lamb dafay am mais nag yaa ngi nii ana gis metti ndeysaan lamb metti na lamb bu ngeen mëre di gën a metti na génnal suba lamb dafay am nee na du borom Ndakaaru victoire borom Casamance borom Ziguinchor dama ne réew mi sant yàlla tey dañu ñëw ñëw barke Seexul Xadiim ñu ngi koy sant yàlla bu baax ah dafa ñëw war a daan ñu ngi sant yàlla bu baax. kooku mooy Tito Tamba wala ko wax doomu day Djiba ak directeur de la LONASE monsieur Toussaint Manga doomu day métti am kooku mooy Ibrahima Tito Tamba Ibrahima Tito Tamba yow bu jàng jotee da nga jàng kon daal képp xaar la jaasi ak diplôme yi doon docteur te di déeta waay nga dem Canada mu jaay li jaasi te di déeta waay nga dem France jàngi dama day Toussaint Manga directeur de la LONASE Ibrahima Tito Tamba Khadija Mané Khadija di Thiam